lu tollu ci 25 yonent la sunu borom tudd seen tur ci biir téere bu sell bi di alquran waaye li mu yónni ci ay yonent ëpp nañ loolu sang bu tedd bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamle na ni sunu borom jot na yónni lu tollu ci 124 000 yonent loolu tax na ñu rafet njort ni continent bu ne sunu borom wàcc na fa yonent wala ay yonent ci xeet gu ne ak melokaan bu ne tey ci suñu vidéo bi dañ leen di xamal yonent yi nga xamante ni ay nit yu ñuul lañ contrairement ak liñ leen gëmloo ci film yi ak yenn documentaire yi. Adama alayhi salaam yonent yàlla Adama di maam ci ñépp di ki yàlla njëkk a bind moom ci boppam nit ku ñuul la woon bañ na sax ba tur bii di Adam li muy tekki ci arab mooy ñuul kukk. Suleymaan alayhi salaam yonent yàlla Suleymaan di ki nga xamante ni nguur bi ko yàlla joxoon mësu koo jox kenn te du ko mësa jox keneen ci kaw suuf nekkoon buur boo xamante ni ñépp a ko déggaloon doomu aadama mala ak jinne jiire gi ak géej gi ba ci jaww ji moom tamit nit ku ñuul la woon nekkoon doomu yonent yàlla Daawud moom Suleymaan waajuram bu jigéen la jël waajuram bu jigéen mi ngi bàyyeekoo ci dëkk buñ naan Kanaan ci arab wala Kanaan ci nasaraan waa Kanaan ñi ngi bàyyeekoo ci Kanaan nit ku ñuul la woon nekkoon ñetteelu doom ci Cham di doom ci yonent yàlla Noé ci nasaraan même ci bible bi dañu ko décrire comme nit ku ñuul. yonenti yàlla Suleymaan mi ngi jamono wante ak benn buur bu jigéen buñ naan Balxiis ñu gën koo xam ci la reine de Saba ci nasaraan moom Balxiis nit ku ñuul la woon africaine la woon réew mi mu doon jiite di Saba territoire am mi ngi tolloon ci Érythrée Somalie Éthiopie ba Yémen ci wàllu am-am ak développement ak technologie jege woon na lool ak réewu yonenti yàlla Suleymaan. Muusa alayhi salaam yonenti yàlla Muusa di yonenti ak nit ki nga xamante ni li ko yàlla sunu borom tudd ci alquran tudd ko benn doomu aadama moom tamit nit ku ñuul kukk la woon nekk kenn kese ci mbooleemi yonenti yi yàlla wàcce ci kaw suuf ki nga xamante ni doon na wax ak yàlla directement loolu di lu rëy. Afrique la juddoo Égypte la fekk baax migration maanaam tukki yi nga xamante ni waa bani Israël doon nañ ko amal ci réew yu bari ak métissage maanaam jaxasoo yiñ daan jaxasoo ak yeneen askan yi tax na ba moom ci descendant bani Israël yu ñuul kukkuy la bokk. même buur bi nga xamante ni ci la ko yàlla sunu boroom yónni woon sa Égypte di Firawna bii di Ramsès II nekkoon buur bi ëppoon doole ci jamono yooyu moom tamit nit ku ñuul la woon. Isa ibn Mariam ñu gën koo xam ci Jésus Christ ci làkku nasaraan nit ku ñuul la woon suñu sukkandikoo ci ñenn ci saxaaba yi kii di ibnu Masud ak ibnu Omar ak ibnu Xataab ñoom ñépp ne nañ yonent bi nee na bés dafa tëdd ci wetu kaaba gi jàppante ak ay nelaw ci gént ci la gis ñaari nit ñuy tawaaf maanaam di wër kaaba gi kenn ki mi ngi ñuul rafet lool mu laaj Jibril mu ne ko kii mooy Isa ibn Mariam keneen ki moom benn bët bi dafa yàqu mu laaj Jibril mu ne ko kii mooy Dajjal. ñu bari ñuy gëstu ci histoire ñi ngi commencé tey di ko dëggal. Richard Neve di benn kàngam anglais ci université bu Manchester di yëngu ci science forensique ci wàllu reconstruction faciale ci ay liggéeyam démontré na ni effectivement que ni Jésus nit ku ñuul la woon te sax su dul loolu xel nanguwul Jésus nekk tubaab ndax ci milieu bi mu juddoo bi mu dëkkee woon di Moyen-Orient. Jesus was not white. nit ki nga xamante ni moo commencé politique caricature Isa ibnu Mariam mi ngi tudd Constantine empereur romain la woon ci année 324 jàpp 337 avant muy toog ci nguur gi
kenn ñemewutoon caricaturer Isa ibnu Maryam da ko politiser pour yëkkati xeetam muy tubaab gi mu nekk ngir tuutal yeneen xeet yi. We have historical evidence of what Jesus looked like. Yeah, he was an olive-skinned man because he was from first century Palestine. He likely had close-cropped dark hair and dark eyes and looked like his peers and contemporaries. And so on that, Kelly is definitely just incorrect. She's misinformed. Anyone who has studied the Bible and anyone who knows about the heritage or the roots of Jesus knows that he was a dark-skinned person and probably wasn't a white man. It's not probably was. He wasn't a white man. He was a darker persuasion. Yeah, he certainly didn't come from Jewish, right? He didn't come from Europe. He didn't come from North America. That's just not where he came from. So Jesus isn't white, and saying that is just wrong. kenn ku jara tuddu te yàlla sunu borom tuddu turam ci alquran tuddee ko suura 31 muy Luqman moom Luqman al Hakim tamit africain la woon nit ku ñuul la woon mi ngi fekk baax ci dëkk bii di Nubi nekk Soudan mu am ay wuute ci borom xam-xam yi ñenn ñi nenañ yonenti la woon ñeneen ñi ne déedéet dafa nekkoon rekk jaamu yàlla bu amoon xam-xam bu sell moo tax yàlla sunu boroom tudd turam ci alxuraan keneen ku jara tudd nekkoon tamit nit ku ñuul muy Hajara di ki sanc dëkk bi di Makka ci topp ndigalu boroom këram yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ki tax tey ci ndigalu yàlla sunu boroom jullit yi di daw Safa ak Marwa ki tax yàlla yónni Jibril mu bënn suuf si ngir mu mën a nàndal doomam di yonent yàlla Ismaïl waral ndoxu Zamzam moom Hajara radiyallahu anha maam la ci sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam